la vraiment maa ngi leen di nuyu di nuyu waa internet bi yëpp di leen xamal ni kontaan naa booy bu baax la ne ci aar bi di bay waaram moom it te ñoom bu ñu xewlee bi su mel nii dañuy soxla ñu ne bu ñu leen soxlaa suñu liggéey nag ñuy wuy si comme mënuñu lu ñu ñëw sagal leen ci seen kanamu nawle loolu la loolu la. gëj naa laa gisoon ci lan nga nekk. maa ngi ci dëkk bi liggéey rek liggéey seetaan leen série du man deuxième saison bi maa ngi fa tudd Soos te bi ñuy def buzz mu ngi bomb Sénégal gépp série du man la ñuy seetaan maa nga ci série du man gëj naa dugg ci ay fête yooyu si ndax tournage bi fii ma nekkoon mais sant yàlla en tout cas daal nañ ma xaar ci série du man. aji lu mu bëgg niin gaañi mama amee daw na ndeysaan manaan suma yëgoon buur ma gën ci yow ngi ñu nanu gaaw yàlla yogal ay no joro ngi ma ko dello tarbiyu naar banjiganan yudu ma si xolu jaam ñi misik jile na ma fi yubu ma fane yudu ma si xolu jaam misik yone yo
maa ngi nii naka mu yaa ngi si jàmm. lu neex li may dégg naa yaa koy def. waaye déggal damay jaxase rek. Sénégal yëpp. mooy loolu dañ. mais inspiration fa la. waaye bi laay nekk si yoon bi di jàng rek xam nga mën a guñ dara nekk di jàng mooy loolu. waaw amul kenn koo xam ne moo lay tag ci waaw bëri na ndax maa ngi dugg sekk di jàng école des arts mooy loolu. mais naka aar mi ngi naan. waaw aar baa ngi nii rek mooy loolu. gàncax gi dañuy def ni tuuti ñu xool tuuti li nga xam ne moom lay joué nga ni laa def fan kan borom. waaw ñu ngi lay ziar. ci loolu. waaw sant rek. ñu gis la nga teew ci li nga xam ne bésu Mor Lissa lu waral. waaw xam nga Mor suñu rakk la ñu jàngal ko aar moo tax bu xewlee rek faa ñëw man maay tëkkat Mouhamed Ala Diop xaw ma lii sa waaye Fama Diaw day sama rakk daal di ziar sax di ziar Mouhamed Ala Diop sama patron. moo tax nga def yëngal nii ba léegi. waaw lii mënut a ñàkk ndax Mouhamed Ala Diop mooy sama patron ko kum ne sa patron faa nga yëngu te xale boo daa xew macha allah mooy sama patron yëngu naa. mais Mor Lopé nuyu na. te sama waa ji doole bëggee. loolu ne. maa ngi am jàmm. sama xanaa lan la. barke Serigne Touba oh là là. nekk sama. mais gis naa ne yaa ngi tukkal àdduna lu waral. waaye dëgg la bëgg gars yi kontaan rek. barke Serigne Touba ne gars yi di kontaan maa ngi bëggee ñëpp nag. sama waa TikTok ak waa ñëpp maa ngi leen di bëgg. lu waral sa teewaay. sama teewaay Mor Lissa baax rek. yëg nit barke Serigne Touba moom Bamba rek Serigne Touba moo koy fay. wóor na yàlla. sa jàmm. amiin waay amiin gars yi. jaajëf. toog leen nag toog leen. toog leen ngir yàlla war a suuli ngir yàlla war a suuli toog leen. waa lii la waa lii la laay la la waaw ndeysaan ayca rek mooy topp Cheikh ñu gën a doon man yàlla dafa dem ne ñëpp laa jël du ma bàyyi fii laa taxaw moom fii laa weexa ci moom fii laa weexa ci Cheikh may rek ko junni nuyu na maa lay fay ci loolu maa ngi tuut mais li may gis ma nii ngay dugg réseaux sociaux yi àdduna ñëpp bëgg la lu waral loolu waa liggéey rek bëgg a bégal fan si noonu la demee. bilaay mais dafa mel ni dafa am ñu jàpp sa ginnaaw lool. waaw am na ñu jàpp si ginnaaw mais sant yàlla rek bari na waaw. lan ngay préparé. le 20 incha allah maa ngi xewal bu ñu jógee xewal maa ngi waaj a affaire yi doy waar waaw te nag réew mi Sidi Diop nee na réew mi dina daanu dama ne réew mi dina bërëngu
barke borom Tuubaa mais sa teewaay ci bésu Mor Lissa bi gis nga def lu baax ni lu waral loolu. waaw Mor Lissa daa nekk sama xarit nekk nit ku baax moo tax ma ñëwee nii tay si bisu ku ma xool xam ne doole laa ñëwee mooy loolu Mor Lissa sama gaañ la bisu tay di yomb. mais doo ma ñamal ci bés. non bàyyi loolu bàyyi loolu. dégg naa yaa chéri xale yi. non bàyyi tooñ bul ma jaxase ak réew mi du ma séeri kenn. yàlla sa jàmm amiin. loo wax Dakar waaw Dakar ne sa kaw sa kanam rek barke borom Tuubaa yokk ba yëg. maa ngi nii. gis nga def Sadji ñëw ci bésu Mor Lissa bi lu waral. ah Mor Lissa sama mag la te suñu kër tamit la jàngee aar looloo waral ñëw. moo tax nga ñëw. sa teint noir lan la. yàlla sa jàmm ñu gis na say waay ci bésu Mor Lissa bi lu waral. ah sama mag la sama xarit la looloo tax ma ñëwoon ko. mais li nekk si biir loolu lan la. tàngal la. tàngal la. te doo ko mel. du ma ci yam. naa ma waa mais tey ku xewle Mor Lissa dafa nekk sama xarit mu jóge ba Pikine ñëw fii ndax moom dafa nekk ku baax Mor Lissa lu waay xewle day ñëw bàcc sin Bamba Mbàkke waa Pikine yëpp génn ñëw fekk si ko. mu ne waa Pikine yëpp ñëw fekk si ko ak artiste Pikine yëpp ak Guédiawaye ñëpp ñëw mais sa dugub si dafa garaaw looy waajal. may waajal leneen nag lu bëri sax lu bëri le 5 maanaam lu may waajal le 5 di woo waa Pikine di woo waa Guédiawaye yëpp di wax ñu ñëw teewal ma ndax man amuma lu dul ñoom laa am billaahi xam pour tëdd. lu waxati la. ma xaar pour tëdd. lu ma xaar tax tëddi. xanaa Mor Lissa tant que tëddiwul du ma tëddi. sama xol bi la nekk pour muy leer. moo tax. man. moo tax doo tëdd. waa. nga ne. yàlla sa jàmm. amiin. Cheikh toobu ma. Cheikh xoolal ma xale bi li mu fekk ci yëpp mis nuyu naa la. bàyyi sa. ci loolu. may si jàmm. mais li nga fekk yaa ko tey. aywa mënuma dara damay jàng rek. ngay jàng mais li nga def ni tuuti dafa. non Mor Lissa xeele faaw ñu def li tamit. waaw. moo tax tey da ngeen a war a yëngu. ah oui. wàccee Pikine ba mu yàgg. ba mu neex. bi ma Guédiawaye. damaa bëgg waa Guédiawaye. non ñoo la gën a bëgg. yàlla sañ. amiin. kii laa daw xale bi li nga fekk yaa ko tey. ah neex na moom. lu waral li nga def. moom rek moo ko waral. tey jii boo amee loo xam ne yaa ngi ko koy dénk ci li nga xam ne ci la nekk lan lay def. ah kontaan nañu daal neex na dund nañu ambiance. kon tey dañoo war a wàccee Guédiawaye lan ngay waajalaat. dañu koy wàcce ba zéro tas sa mbaar yi. mais li mu nekk si biir làmbañ bi lan la. man damaa garaaw lan la loolu la. non film la rek. yàlla sañ. amiin. see xoolal ma xale bi. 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 laay lay la la man damaa bëgg waa Guédiawaye waay jëlal ma xale yi. laay lay la la tey Dakar instant nee naa la Dakar instant bés moo ci mën jëlal ma Dakar instant li muy génne nii waay waajal ci suuf waay at nekk ak le PDG ñu nar a dugal Guédiawaye laay lay la la ay waaw ndeysaan waaw ndeysaan seex xoolal ma xale bi waaye mis lii la mis lii la lii la mis lii la lii la non mais Cheikh ndeysaan jëlal waay laay la Cheikh toog ma Cheikh kaay kaama laaj la kaay mais monsieur li nga def lii dafa métti lii yëpp dëgg man Gunaas nga jóg Gunaas laa jugee lii lépp Mor Lissa ko waral ndax dafa baax dafa gën dafa riche waaw moo tax kat méttil ko nii amaana ni ba ñu xamante yàggul de mais gis naa si moom ay qualité yu baax moo tax nga def tàng nii waaw may am na ko ma xool wàccal ci suuf ma xool laay ndeysaan man damaa bëgg waa Guédiawaye kaay nii yàlla daa def na man damaa bëgg waa Guédiawaye jëlal ma xale ba la mu def mais jëlal ma lii ndeysaan grand Baye Fall bi tent la lépp jàmm man Seydou ginnaaw yaa tukkal aduna yaa tey at waaw dégg nga gis maa damay jàng rek billaahi wala teewa ah wala teewa waxal ma la baax non waa ji dafa nekk ku baax doon Baye Fall barki Serigne Touba bëgg ñu doon suñu mbokk artiste quoi
bu xewlee gars yi dañuy ñëw waaw def ba mu neex. nabiye bi dem ci sabar loo ci xam. dégguma. nabiye bi dem ci sabar loo ci xam. lu ngay wax ay waa. nabiye bi dem ci sabar loo ci xam. ma ne. nabiye la nabiye. misiloon. ay ko. lu ne ci biir loolu lan la. mais bàyyi leen ko. su ma la jël ñëpp laa jël. bu jaaro laa min la waaw yaa ko gën a garaaw ah lu waral teewaay. jaay bi moom li sa moo ko waral sama xarit bi kenn moom ba mu nee wi ba tey newul non moo waral teewaay bi kenn moom. moo tax nga dem métti ni. moo tax ma ne. waaw doo tëdd. bàyyi ma xanaa doo no. ah. xanaa no. xam naa def naa no kon day soof torop. sa ja. ah. yàlla sa ja. amiin ma ak la. jeex na jeex na. misiloon. maa ngi nii. sañ-sañ. merci beaucoup. bàyyi tooy waay. foo dëkk. Parcelles. ñëw ci bésu Mor Lissa bi lu war. waaw Mor Lissa dafa nekk nit ku baax en plus yaatu bëgg lu muy def moo tax ñu dagg suñu temps yëpp ñëw fii yaay mu gën a xam nit ku baax. fii dafa war a yëngatu. non fii ak ambiance ak Fodé Boy day wàcc ba zéro. yow est-ce que mën nga am. torop après nga xool. defal li ma xool. maam defal li xaajale ko defal. ko ayoo de man boobu ko mayal ma xam ne ayoo. bàyyi tooñ ba après lay dàq waaw. Cheikh laa jël. Cheikh. waaw mais. loolu. maa lay siyaar bu baax. yaa ngi reetaan nag lu war. ah damaa kontaan Thierry Ngoré daa kontaan sama xol la sedd xam nga ñun artiste bu ñu gisee lu neex dañuy kontaan dëgg du neex ndaan lañ dëkk ndeysaan. Cheikh kaay. danga may topp. grand nuyu. waa grand maa ngi lay fay. loo ne. sant bu baax a baax. li ne ci boobu. waa Mor Lissa ko waral nag. waa Mor la waa. mais tey jii ñu gis Mor Lissa ni mu mel ci aar. gisee ñëpp yi nga xam ne ay collègue am ngeen yéen ñëpp nga ñëw fekk si ko su waral. Mor Lissa defagul dara. gisagul dara. géejawaay yëpp danañ maa ngi koo jàppale Mor Lissa ndax daa baax. man mi di wax ak yow Mor Lissa moo tax ma def ay resta. sama doomu ndey sama seex. sama zimo. bés mi nag du yem fii. ñu ngi fi ba leen di waat. bu yeboo chaque jour nga ñëw yor sa képp. foo dëkk. man géejawaay fii laa dëkk ci koñ bi waaw. yàlla sa jàmm. amin waay ñu bokk ko amin waay. Cheikh kaay. Cheikh fi laa jëm. danga may topp ma gën a jël maire yi fii laay taxaw. waaw Mor Lissa moom nit ku baax la Mor Lissa suñu rakk la suñu lépp la ndax tubaarkàlla day ñëw ci ñun bëgg ñu nekk suñu rakk nekk suñu lépp doon nit ku baax looloo waral suñu toogaay bii tey ndax xam nga ni fi mu toll sax ñun duñu dox duñu di génn guddi ndax ay boromi jëkkër lañ waaye suñu jëkkër dañ ñoo bàyyi pour ñu ñëw ndax Mor Lissa ndax xale bu baax la te bëgg nitam fonk nitam waaw. mais su ma déggee lii dafa mel ne tey jii du ngeen may xale dara. ah waa tey moom duñu maire duñu may. dañuy baaram. ah damay baara mbay. dañuy jéem. ah man de damay baara mbay. damay naaw de ci biir laa jëm damay naaw. dëgg la. dawal. insister. loo wax nga ni loo wax. ma ni insister ci biir laa jëm. insister ci biir laa jëm damay insister ci biir. mais li nga may kam lan la. mais li nga may kam lan la. man yàlla mel ni yow. laa ilaaha illallaah. mais yaay booy lu waral tey wax. lan lay wax. wax ma rek lu waral tey. dinaa jégal ma ko. waaw waxal. lu waral tey. xanaa ñëw wuy si suñu doom ju baax ji rek. bëgguñu di ñëw ci ñun respecté ñu jox ñu cër kon bu xewalee tey dañuy bàyyi lépp ñëw wóolu si Mor Lissa ndax lii lépp moo ko jar. rakk ju baax ju am yëg moo ñu tax a ñëw jóge ba Petit Mbaaw ñëw tey ndax jëmmi Mor Lissa waaw loolu la amiin amiin. Cheikh rek mooy topp ñu gën a ànd gën a jël ambiance gën a jël xale bi la mu sañse jëlal ma xale ba la mu sañse ndeysaan man maa Pikine dañoo mën a sañse yàlla daa def loolu dañuy dem tudd ci ambiance bi wane waa Guédiawaye lu ñu tax lu ñu bëra ndeysaan man sax damay fecc tey ku mës a gis fecc PDG tey PDG daan na la fecc parce que PDG tey mi ci diwaanu Guédiawaye ànd koog Dakar instant
Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube, afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone, plus 221, 77, 561, 55, 46, 77, 506, 85, 74, 78, 123, 86, 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.